ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله ربي ولا أشرك بشيء ولا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر غيره آمين يا رب العالمين mbokk julli yi ñoo ngi nuyu ñëpp te siyaare ñëpp tey ci àjjuma ji di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Shawwal atum junne yenti téeméer ak yenti fukk ak juróom bi Seydina Muhammadin gàddaay Makka dem Madinatu Munawwara yamoo nitti fan ak juróom-benn ci weeru avril atum ñaari junni ak nit ak yent ci juddu yonent yàlla Isa suñu bayan niñ leen ko waxee woon rek sof ko fi ñu yëkkate woon jotaay bi ci ajuma ji jàll te mooy fiqhu Malik fiqhul muamala ci liñ ci jiim di nab bi di ci leeralante xam ngeen ni ajuma ji jàll noo ngi woon ci buntu ngénte ci sariyan tey nag buntu bi ñu bëgg a dugg mooy yi nga xamante ni bii dagan naa lekk ci masabu Malik li nga xamante ni bii ay ndundat la ab jullit sañ koo lekk ci masabu imam Malik gis-gis biñ ci am ñoom bokk na ca la jiitu ci lépp loo xam ne ab jullit sañ na ko lekk mooy lu laab kon nga dégg ci ni lépp lu am sobe rek ab jullit sañu koo lekk lépp loo xam ne bii day bàyyi ko ci géej ak lu mu doon moo xam sax meddum géej la wala li nga xam ne sax dafa nekk ci biir géej mel ni boo ko dee xool bind bi yor bindu doomu aadama la teewul loolu dagan na jullit lekk ko ci masabu Malik lépp luy naaw ba mu des njugub dagan naa lekk ci masabu Malik lépp luy naaw rek li ñuy wax baa dagan naa lekk naka noonu juri kër gi nag buñ ko waxee tàmbaleel ci xar bëy nag giléem yooyu ganaar yi kanaare yi yooyu yëpp dagan naa lekk ci masabu Malik fas moom dafa araam dina ñëw ci buñ tolloo ci yi araam ak mbaam xuux yooyu yëpp dafa araam dagan na lekk li ñuy wax janax dagan na ci ngirum Malik waaye jépp janax joo xam ne day dunde sobe muy janax yu ñuul yi daganu la lekk naka noonu li ñuy wax kaña dagan naa lekk dañ koy wax xalat noonu lañ ko am nañu koy wooyee dagan naa lekk li ñuy wax suñeel xunfus moom itam dagan naa lekk naka noonu li ñuy wax lëg mbët yooyu xeet yooyu yëpp dagan naa lekk ak mboolem yooyu nga xamante bi ci àll bi ay xoj ak ay jaar ak yooyu yëpp dagan naa lekk ba tey ci yi nga xam ne bii dagan naa lekk ci masabu Malik mooy gunóor yi njëréer yi xorondom yi moom la ñuy wax hashaishul ard yëpp yi nga xam ne dox suuf la rek yu ndaw dawaan yooyu nga xam ne tey boo ko rayen du génne deret loolu lépp dagan naa lekk waaye yii yëpp itam nag liy tax nga mën ko lekk mooy da nga koy rendi soog ko mën a jëfandikoo dina am ko ma ne la waaw
aw sax bu ma ko bëgg na lekk nan laa koy rendee dañu wax ni lu mel ni sax wala ginóor yi doonte la danga koy yëy ci say gëñ yéene ci loolee nga yëy boobu nga yëy nga yéene ci rendi bu boobaa ak rendi lañ koy jàppee waaw naka noonu lépp loo xam ne mi ngi ci àll bi lépp loo xam ne day dundat yu nekk ci àll bi te doonu loo xam ne bii day yàpp moromam lu mel ni gaynde ndax gaynde ci masabu Maali ak segg ak yu mel noonu dañ koo sib waaye dagan na nekkul ni gaynde lekk ko daa araam déedéet dañ koo sib moo segg ak yu mel noonu kon lépp loo xam ne ay ndundat la rek rab yi nekk ci àll bi yëpp ci masabu Maali dagan naa lekk waaye dinañ ci am yuñ ci settee naka noonu jaan dagan naa lekk waaye nag yow mi nga xam ne yaay bëgg a jëfandikoo jaan ji na nga fexe ba sobe si nga dindi ko fexe ba xam ni ngay dindee sobe si muy dangar ji ci nekk nga fexe ba dindi dangar ji bu boobaa jaan ji sax mën nga ko lekk li tax ñuy aaye nga lekkaale dangar ji da nga ni dangar jaan day lor moo tax ab julli warta lekk lu koy lor moo tax ñuy aaye nga lekk jaan joo xamante ni dangar ji dañu naka noonu lépp loo xamante ni soo ko lekkul sa bakkan mën na caa des nga xiif boo xamante ni bii ni kët soo lekkul da ngay faatu te loola rek sës fa doonte la tere woon nañ la ko doonte la medd la bu boobaa sa nga ko lekk wa jaasa maa yasuddu li daruratin maa yasuddu li daruratin la borom téere bi wax waaye nag laali aadama wal xamru laali xussatin bu ma la waxee ni la lépp loo xamante ni aayewal nañ la ko te nga na la loru ngir xiif mën nga koo lekk waxuma yii ma lay bëgg a wax doomu aadama loo xiif sañu ko lekk naka noonu sàngaraatam bu dut ni sàngar si danga foton fot boo xam ne bi gisooloo jàllale fot bi sàngara sa dong nekk fa loola dinañ la ca may nga guux ca loo xam ne danga ko ca jàllale waaye dara jotu la ngay naan sàngara ngir aw mar loolu duñ la ko may ndax sàngara fi mu ne fajalu mar day yokk mar sàngara du faj aw mar day yokk aw mar moo tax mu ni sàngara dañ koy aay ngir nga marantay benn mar yi bëgg koo naan te du lor bu dee lor la nag bu boobaa may nañ ko mu ni kon yii bokk na ci kon mboolem dundat yi nga xëy ni bii dagan na foo gis jëfandikoo ko ba ci am tan sax waaw ba ci am tan loolu lépp dagan na mu lay wax nag yi nga xëy ni bii dafa xaraama lekk ci masabu Maalik ndundat yi nga xëy ni araam na ab julli lekk ko mooy berkelle moom la ñuy wax doomi fas ak mbaam doonte la doomi fas ak mbaam waaye dafa nuruwul fas nuruwul mbaam berkelle araam na ci ab julli bu dee masabu Maalik naka noonu mbaam xuux araam na ci ab jullit mu koy lekk naka noonu aw fas ci masabu Maalik dañ ko araamal daa bokk ci li gën a lëng borom xam-xami Maalik yi ci ëpp dañu ko araamal bu dee masabu Saafi ñoom moom daganal nañ ko waaw lu mel ni golo tam wute nañ ci masab bi waaye li gën a lëw mooy dafa araam am na ñoo xam ne dañ ko sib am ñoo xam ne dañ ko maanaam araamal waaye daal li ci gën a liw ci ngirum Maalik golo dafa araam naka noonu mbaam sëf yi nekk ci kër yi ñu di leen takk ka tikki loolu maanaam dafa araam bokkut ak nag mbaam àll mooy lii nekk ci àll bi tey am rëdd yu ñuul ak yu weex loolu boo ko rëbbee ba jàpp ko mën nga ko jëfandikoo ci kaw boo sartante sarti rëbb yëpp mbaam àll borom rëdd yu ñuul yu ak yu weex yi manees na koo lekk li araam mooy mbaam kër ak mbaam
xuux loolu moo araam. bokk na ci li araam itam nit waru ko lekk mooy ban. buñ ne ban nag suuf luy suuf rek, luy suuf araam na ab jullit di ko jëfandikoo. bokk na ci li araam ci loo xamante ni ab jullit waru ko jëfandikoo mooy sobe. sobe tey boo yoroon aw ñam rawatina lu mel ni luy ruy, am soow deret tooru ci, wala ab ñeex wala ab ruy wala yu mel noonu nga xëy ni mënoo génne sobe si, bu boobaa loolu da nga koy wàcc wala nga jox ko sa jur wala nga maanaam tose ko sa tos. loolu sax beneen àtte la bu neen ci ñëw ci kanam. ñam bi kat sobe tàbbi na ci te sobe si doon sobe soo xam ne mënees su ko teqaleeg ñam bi, muy sobe soo xam ne bii dafa jaxasoog ñam bi day ruy. su fekkete nag sobe si bi mu duggee ci ñam bi lu mel ni ceeb lu waw la, lu ci mel ni ceeb wala yeneen yi nga xam ne bii mënees na koo dindi, bu boobaa da ngay dindi fa sobe sa nekk, bu ko defee la ca nga mën koo jëfandikoo. waaye lépp luy ruy bu ca sobe duggee rek da ngay bàyyi loolu, da nga koy wàcc loolu. soow maag ñeex maag ruy baag xeet yooyu yëpp bu boobaa da nga ko jox sa jur ñu naan ko wala nga jëfandikoo ci la, waaye kenn du ko lekk. sobe kenn du ko jëfandikoo. loolu tam dina lépp loo xamante ni bi tam ay lu mel ni sangaleñ yi la ak yenn ndox suuf yu ndaw ndawaan yooyu léeg-léeg day dugg ci aw ñam. bu boobaa àtteb loolu dañuy xool ba xam la ca dugg moo ñam wala ca des lu ëpp. suñu gisee ne sangaleñ yi moo dem na ba ëpp ñam bi, ñam woowu suñu too ko jëfandikoo. su fekkee nag yooyu ndaw ndawaan yooyu ci dugg ñam waa ay benn rek dugg ci ñam mi, du tee bu boobaa loolu sañ nga koo jëfandikoo. danañu sib ku lekk lépp lu mel ni gaynde ak lu mel ni li ñuy wax segg, dañ koo sib waaye araamul. loolu mooy li gën a wér ci masab bi. naka noonu bokk na ci li ñu sib yee ma la wax léegi mooy lu xaraam. yi ñu sib bu ñu waxee nag lu xaraam mooy boo ko defee yaa ngi def bàkkaar. lu xaraam saa yoo ko déggee yaa ngi def bàkkaar. bu ñu nee lu ñu sib nag bàyyi ga moo gën def ga. bàyyi ga moo ci nga di nga ci amee tuyaaba. te lu ñu sib ñaare bu ñu la nee lii dañ ko sib ci atte sharia, soo ko defee defaat ko mën naa yàq jëf ji. waaw kon sib nañu ku lekk xeetu gaynde wala segg yooyu nga xam ne dañuy lekk seeni rab yi ci àll bi. ak lu mel ni muus dañ ko sib. naka noonu xaj ñenn ñi dañ koo araamal ci masab bi, ñenn ñi dañ koo sib. waaye sib nag li moo gën a lëng. ab xaj dañ ko sib ci masabu Malik. li ñu wax ak njàppaan as-saalab, naka noonu bukki dañ koo sib. ñay dañ koo sib ci masabu Malik. waaw li ñuy wax bukki, waaw bukki wax naa ko. ak till, li ñuy wax till, waaw xaj bu ndaw la rek, moom itam bokk na ci yi nga xam ne bii dañ koo sib. kon ci masabu Malik lii mooy yi nga xamante ni bii nii dagan naa jëfandikoo. wax naa la yi nga xamante ni nii xaraam na ci ñu jëfandikoo ko. wax naa la yi nga xamante ni bii dañ ko sib ci masabu Malik ku koy jëfandikoo. li ñuy wax nag ñoo ko sukkandikoo ci téere bu ñuy wax as-Siraaj Saalik. yal na ci yàlla defal dégg ak topp. ku ci am aw lënt itam boo duggee ci kippaango yi nga xam ne fa la ñuy jiim di nam na bi di tontu ay laaj, lu mel ni daara borom Tuuba wala kippaango université bu mag bi di daara ngay Xasan, incha allah ustaas yaa nga fa. saa yoo fa dugalee laaj rek des na ko tontu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fi amaanillah bi fi awnillahi taala ba ajmal jam incha allah. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن